Bolcom pour avoir une bonne communication. Bolcom, bienvenue chez vous. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. ñi ngi nuyu tey jaar ñi déglu ñëpp. waaw ñi ngi fi kàddu gi nekk ci garage Ndindi bi précisément donc ci fondation bi nga xam ne mooy fondation DJ Eulz ndogu bi nga xam ne moom la ñuy organiser ci la ñu nekk nii. waaw loolu li ko waral mooy dañu gis ne DJ Eulz mi nga xam ne moom la ñuy encadré dafa am engagement ci li muy def donc nekk nit ku baax nit ku yaatu nit ku social. donc raison pour laquelle fondation bi ak mboolem ñi nga xam ne ñoom ñoo dëkk ci gox bi ànd ak moom ci initiative bi nga xam ne mi ngi koy initier donc loolu moo waral ñun ñëpp ñu jug ànd ak moom boole suñu ay alal ak suñu ay doole yëpp pour la réussite de cette journée. waaw challenge bi moom weesuwul li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne sayyidul xawmi xaadimahum mu ne ki gën ci yéen mooy ki nga xam ne mooy liggéeyal jaam ñi donc ñun suñu challenge mooy liggéey te yàlla tax ret waaw dañuy liggéeyal jaam ñi rek loolu moo nekk suñu challenge. waaw xam nga liggéey bi yombul ndax tamit dafa nekk liggéey boo xam ne dafa yaatu ndax ku wax ndogu xam ne li ci dem yëpp dafa bari te ku gis bernde yi ni mu mel nii nga xam ne dara manqué wul du ndox du café Touba bi du mburu mi chandis yi lépp nga xam ne lépp loo nga xam ne rek nit da koy soxla suy ndogu ba ci jus bi lépp rek dañ ko defar donc xam nga loolu kon mënul yomb ndax dafay laaj lu bari côté matériel et financièrement donc loolu moo taxoon affaire bi xawul woon yomb waaye nag nit suy def te yàlla rek tax rek ak li muy liggéey lu mu métti rek yàlla dala ciy teg loxo. waaw soo gisee ñun ñëpp ñu engagé wu ànd ak moom Eulz dafa nekk nit ku baax nit ku yaatu nit ku social serviable aussi nit la koo xam ne daraam du ko boole ak dara te it ndaw la jeune la il est tellement talentueux mën na li muy def xam na li muy def et que stade bi mu nekk nii bari na ñoo xam ne suñu nekkoon à ce niveau peut-être di leen am beneen comportement mais ak moom lu mu mën a nekk ak fu mu mën a eski teewul qualité yi nekk ci moom à bas âge niñ ko xamee woon loolu la ñuy gis si moom ba léegi muy nit ku baax nit ku yaatu nit ku yaru nit ku am respect ci doomu aadama donc loolu lañ gis si moom moo tax bi mu wootee fondation bi rek ñun ñëpp ñu jug ànd ak moom pour la réussite. li ma koy dénk mooy ci li mu nekkoon ba nit ñi fekk si ko ci muy qualité yi ma lim sànq nii loolu bu mu ci jug na ci nekk rek te xam ne yoon wi foofu la te di ko ñaanal suñu borom mu jàppale ko kattanal ko ndax li muy def nii yombul ndax li gën a jafe mooy liggéey sa alal ba mu leew la nga def ko ci yoonu yàlla loolu dafa jafe. kon nag moom mii di ko def ànd ak waa fondation bi ñoom ñëpp ñi ngi leen di gën a ñaax di leen wax ne leen lu baax moom yombul waaw. yéen waa quartier bi maa ngi leen di nuyu di leen sant di gërëm gone yi jógee Njuufeen nag Serigne Mbacke mii di sama sët ànd ko xale yi liggéey bi ñuy liggéey dama leen ciy ñaanal yàlla ak Serigne Fallou Mbacke yóbbu leen ca kaw fu ngeen bëgg a yegg yàlla yeggale leen fa ndax lii ngeen def royukaay la ci yéen te nag it jàngaaniwu leen ko ndax seeni waajur ñu ngi ci koñ bi di dimbali nit ñi di def lu baax kon nag su ngeen jógee di joxe fi ay ndékki ay ndogu sama xol da cee sedd ba damaa dawee fa may jullee ne dinaa dem ba ñaanal sama gone yi ndax samay doom ak samay sët ak samay rakk ñoom rek ñoo fi ñëw kon nag maa ngi leen di ñaanal gudd fan ak wér ak yokku ba yëg ko képp ku ci def sa dërëm bii bu déwee ne yàlla na day million képp ku bëgg a génn te yàlla may la nga bëgg a dem te dikk jàmm di teral sa waajur yàlla na la yàlla defal nga dem del si ci jàmm ci barki Xaadim Rasul yéen da ngeen a doon nu baax ndax Njuufeen laa dëkk rek doy na doon nu baax ndax ku fa nekk lu baax nga xam moom ngay def di dimbilaate di dimbali nit ñi surtout nag ay taalibé yoo xam ne waa kat sëñ Moudou Aminta waa kat sëñ Moudou Ablaye waa kat Cheikh Ibra waa kat Serigne Touba Mbacke waa kat sëñ Mountakha Mbacke yàlla na fi yàgg maa ngi ñaanal gone yi yàlla na leen yàlla ful ca kaw yóbbu leen ca kaw wasalaam loolu rek laa ci amoon lu may wax. maa ngi tudd Yacine Thiam di leen nuyu yéen ñëpp ku nekk turam ak santam di kontaan nag ci taxawaay bi di leen gërëm di leen sant sonn ngeen lool depuis ci suba yéen a ngi fi woor ba heure bi nga topp ci ay cin ay mbana nekk ci neexul mais lii rek lañ ci bëggoon. waaw comme ni ko maam Cheikh waxee rek dañ cee kontaan. sëñ Mbacke dipp mu nekk jeune nekk ci koñ bi nam meloon ba tey changé wu ko te yoon bi mu tàmbali bu ci jugul dina am mbetteel dina am lu ko bett ci àddunaam ñun nag suñu taxawaay bii nekkul que ne dañaa ñàkk luñ def de ku nekk dangaa bàyyi sa yitte mais moom lim ñu wan fulla jim ñu wan gëm-gëm gim ñu wan ak bëgg-bëgg bi mu ñu wan moo tax ñu bàyyi suñu ay yitte topp ko te dinañ ko gën a topp sëñ Mbacke saa bu gëstoo dinañu gis ci wetam ndax moo ñu wan di tax ñu di ko topp xanaa di leen gën a ñaaxaat di leen gën a ñaaxaat ñu gën a góorgóorlu xam ne li ñu def ren nii xeeb nañ ko bu baax a baax te déwén
bëgg nañu dégg ñu fu ñuy dégg nit ñu baax ñi tey def lu baax ci njaareem bëgg nañu dégg ñu fa ma di leen gën a ñaaxaat sama mbokku jigéen ñi di wax leen lii nañ ko def seen yitte xam ne lii lu baax la te duñ ci jëlee mukk gàcce fekk ñoo ngi aw ci yoon bii ndam rek lañ ciy jëlee di leen gën a ñaaxaat di leen wax ñu jàppale sëñ Mbàkke mii di jël suñu mag la nekk ci koñ bu ko neexoon mu dem beneen koñ wala mu beew def leneen mais defu ko chaque jour lu mu am lu mu ñàkk yëpp su ñun la nekk di ko sant di ko gërëm di ko wax nag tànk yi mu jugtee bu mu ci jug ca kaw sa kanam ci lu baax ñoo ngi koy ñaanal. jërëjëf c'est Mamadou Ndiaye plus connu sur le nom de Didier Ndiaye. merci beaucoup Kaggu merci beaucoup encore une fois Baolcom ñu gis tamit taxawaay bi bala may tontu sa question ndax tamit mën naa ne li indi Didier Ndiaye moo indi ki nga xam ne moom moo di Baolcom Didier Eulz bu amalee lu mel nii ñu gis fi Didier Ndiaye waru tabett kenn Didier Eulz doomu Diourbel la Didier Ndiaye doomu Diourbel la Didier Eulz doomi Kër Cheikh la Didier Ndiaye doomi Kër Cheikh la Ndiaye Kër Cheikh dañ ko accompagner ba mu yegg fi mu yegg kon Didier Eulz bu nekkee ci benn affaire di def benn affaire Ndiaye dafa delloo bàkku ca ndaala ndax dafa jël la ko nit ñi lebaloon mu topp rakkam ñëw ànd ceeg moom di ko gunge ci li nga xam ne moom moo di initiative bi mu nekk loolu moo waral tey jii ñu gis Didier Ndiaye ci li nga xam ne moom moo woote Didier Eulz beneen bi ci des moo gën cee mën a participer ndax Didier Eulz koñ bi mu dëkk moom ci boppam man bu ma neexee ma ne ko Didier Eulz niñ ko fa bëggee nu ko raw lañ ma fa bëggee te bëggatuma Didier Eulz kese ndax waa koñ balaa gën a bëgg moomu gën a indi ci li nga xam ne loolu moom moo di tey geste noble bii nga xam ne moom la def. xam nga réew mi dafa bëri ay sàmba alaar ñu baal ma dafa am ñoo xam ne koñ bi ñu nekk dañ koy jéggi te tubaab moo ne accepte ce que tu es et contente-toi de ce que tu as doomu aadama li nga nekk da nga koy gëm ko nag moo waral mu nekk biir koñam desaat biir Diourbel di def li muy def wax naa ko léegi bi ñuy distribuer li nga xam ne moom moo di ndogu yi ma ne ko am na ñu la ëppale am na ñoo xam ne bu leen ko jàppee suñ borom moo leen boole wut ci xol yooyu nit di nga am mais ab xol mooy joxe sëñ Babacar moo ne woon loxoy dugg ci poos waaye mu ab xol mooy joxe xol boobu mu am nag ci la ko fondation bii fekk si moo tax tey jii ma wax ci lu may yomb la lu may neex la parce que man mii li tax ma dagg sama yitte respect bu mu joxe cër bu mu joxe ñëpp xam nañ ne Didier Ndiaye ñàkkut ful la ñàkkut fayda boo ko waxee mu xuri la mais cër bi mu la jox da nga ko koy delloo ba mu mat sëkk ba pare lii muy def day acte noble te sëñ Cheikh Rafal moo ne woon àdduna ñaar moo ci des ñu ne ko ban moo ci des mu ne dabu ndab ak nangu tuuma dabu ndab ji nag ki gën a ragal yàlla ci ñun mooy ki yëkkati alalam ba pare di ko joxe liggéey sa alal ba pare yëkkati ko di ko joxaat ay doomu aadama kooku kenn gënu koo ragal yàlla li ma koy jox en tant que grand frère Diourbel dafa am na ñuy doxee heure bu ma téye micro dama koy wax Diourbel solal xartum bi ñu solal Lagos bi ñu sol buñ solee diner nga sol ko bul tëb rek def lenn amal ñooy tàggu ñooy yëgal bu la alal tax a bew parce que dafa am loo xam ne day soppi nit bul yëg succès dëgg la nag liggéey boo ci nekkee wane ci fulla wane ci fayda ndax loolu moo lay fay ndey ak baay bi nga nekkal fi jamono toll boo amul teranga kenn du la ci respecté kër boo ci duggatee bu laaj kan mooy taaw bi seetal ka nga xam ne mooy def koo koy taaw bi lu ñuy def moom la ñuy tàggu fa la jamono toll kon nag Eulz li may am lu ma koy conseillé mooy mi ngi ci yoon te ñun ñi ngi ci ginnaawam lépp lu ñu mën suba ba ngoon jot pour jàppale ko ndax bu tàkkee fu mu mënti dem ci àdduna du tee Diourbel la dëkk boo ko gisee États-Unis Diourbel la dëkk nga gis ko Amérique Diourbel la dëkk nga gis ko France gis ko Paris Diourbel gii la dëkk kon nag li nga xam ne moom moo ci am solo ba am ci solo mooy ñaanal ko suñ borom eggale ko niw yoon na ko bul xeeb li ngay def fii la ñëpp di kiiyee wërsëgu gone la ca gën mooy sawum gileem toq day gën yuréet te nag luy naanug yur bu yegg see ci doq faxas ko jot na asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu. asalaamaaleykum maa ngi tudd Souka Diop di liggéey ci entreprise bi ñuy wax Diaw Bache nekk directeur du manège de Diourbel. benn bu njëkk bi mooy sama relation personnelle ak Didier Eulz nekk gone gu yaru gone gu disponible ndax depuis ba ñu xamante ba léegi bari na lu nga xam ne si man personnellement dama ciy yëngatu da ciy ñëw def ca kéemtalaay kàttan te nag nit dañuy wax ne bu la nit yëgee da nga koy yëg ci entreprise bi nga xam ne si moom laa nekk muy Diaw Bache wala manège bi nga xam ne si man maa nekk directeur ba lépp lu nga xam ne si dañ koy def moom da ciy ñëw def ca kat loxoom njàpp gu am solo kon loolu nag moom buy def lu mel nii dafay jaadu ñun ñu ñëw jàpp ci beneen bi ci entreprise bi ma nekk muy entreprise Diaw Bache
gis nañ moom aussi taxawaay ba nga xam ne si moom lañ fay taxaw kon ñaari casquette yooyu ak loolu ak li nga xam ne si man sama relation personnelle la ak moom parce que depuis ban xamante ba léegi daf ma jox cër bu am solo parce que nit moom man cër laa xam te cër bu am solo la ma jox kon cër boobu dama ko koy delloo loolu moo tax sama teewaay ñaareel bi muy def un acte très noble mooy jël ay ndox ay ñam di ko jox nit ñi parce que yaakaar naa ne nit ki woor ba ngoon nga jël benn tàndarma rek jox ko yiw bu ci nekk képp ku la ci invité nga ñëw ci rek daf laa bëggal aw yiw donc loolu bokk na ci li tax man ma ñëw fii nii jànd ci mu nekk un acte bi nga xam ne si lu ma saluer la comme ni ko Ndiaye waxee rek man nekkuma ko nga xam ne si ku ñàkk fayda laa oyof naa waaye nag ku ma yëgul du ma la yëg moom nag daf ma yëg moo tax man ma yëg ko def déplacement ñëw fii représenté sama bopp mais représenté entreprise Diaw Bass représenté ndaw yu bari yi nga xam ne si ñoo nekk ci Diourbel ndax disponibilité am ak yaram. conseil bi ma ko jox rek mooy mi ngi ci yoon bu nga xam ne si man sama relation ak moom nit bu may ànd ak moom dëgg rek laa koy wax mi ngi ci yoon bu nga xam ne si yoon bu baax la mooy yaru parce que njaareem dafa xaw a jafe parce que àdduna ñu si bari. bu nu yëgee benn succès rek dañuy changer comportement te changer comportement dana tax nga bari ay noon parce que tey gis nañ ne fi mu dëkk man damaa ñëw di seetlu rek mais waa koñ bi am na cër buñ ko sédd donc bu doxutoon noonu rek waa koñ bi da ko gis dina xale yi nga xam ne si ñoom ñëpp ñoo ko wër loolu nag trajectoire la boo xam ne si bu ci tegee maanaam fa mu jëm dana fa mu bëgg a àgg dana fa àgg parce que Diourbel nit ñi soxlawul loo leen jox mais jox leen cër saa boo leen joxee cër ñoom li nu am lépp dana ko waaye saa boo leen jaayee ne man maay maanaa rek man la loolu duñ la war cër bi nga xam ne si moom la war a jox duñ la ko jox wala aussi ñu di la fakastal parce que nekk na ci milieu bu xaw a jafe donc li am solo mooy kenn ku si nekk rek na nga jox parce que à chaque fois gis naa cër bi nga xam ne si moom lay joxe mooy ñi nga xam ne si tey ñoo ko jiitu ci métier bi nga xam ne si à chaque fois fu mu leen fekk da leen teral loolu rek la dafa am benn kilifa bu ma sa waxoon ne ma àdduna da ngay yor jukkoy salguuf mooy lan bu ngelaw li ñëwee da ngay ànd ak moom dem bu ñëwee nga telluwaat sa place loolu du ñàkk fayda mais da lay tax sa cër bi nga kii kenn ku si nekk cër bi nga xam ne si moom nga ko war a jox nga jox ko tey du tee sa personnalité ak responsabilité bi nga xam ne si moom nga yor boobu te kon nag mu ngi ci yoon boobu yàlla na ko ci yàlla jàppale ba mu àgg fu mu jëm yàlla defal ko barke yàlla defal ko ndam te musal ko ci cat nit ku bari jóg na pour mën a dem cat gàllankoor la kon ñu ngi koy ñaanal yàlla lafal ko cat ba fu mu bëgg a àgg mu àgg fa ànd ko ak ñii gis nga nii nga def nii ànd ko xale yii nga àndal ak waa koñ bi nga àndal bu la dara tax ba nga yëkkati sa mbagg àdduna yëkkati mbagg ñu si bari tey si àdduna seen ñàkk a dem wala bari noonu yëkkati mbagg la boo amee benn succès bu ndaw rek ne mën a wala yëkkati sa mbagg boo boobaa xam nga lu mu lay jural ay noon wala nit ñi sax mën nañoo taxaw di la liggéey te fekk ne booba ci coxot wala iñaan la donc wàcc yi nga wàcce sa bopp ak oyof gi nga wàccee oyofe ak cër bi nga sédd nit ñi continue ci noonu te du tee li nga xam ne si moom nga nekku yal na yàlla defal jàmm di remercier aussi Kaggu gis nañ moom it aussi taxawaay bi nga xam ne si moom lay taxaw ci dëkk bi ak Dédé Ndiaye ak ñëpp ñi nga xam ne si fekk nañ parce que gis nañ ne nit ki moom cër bi nga jox rek moom ngay kii saa boo xewlee rek li nga doon si cër di nit ñi rek loolu na lay jox ñu ngi sant ñëpp di leen gërëm di leen ñaan yàlla aussi ñu fekkee waat ko ay déwén bu déwén boobu aussi ñu gën a yokk suñu doole ba mu nekk parce que lii c'est pas facile doonul lu yomb mais góorgóorlu leen ci parce que ku ci teew rek boo ci joxe woon benn tàndama rek yiw bu mu am da nga am bu ko kon loolu aussi ñu ngi leen ci sant bu baax di leen ci ñaan yàlla defal leen ci dem ba chaque année bu ñëwee ngeen man lu ëpp li ngeen man merci beaucoup. salaamaaleykum mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax internet yi nga xam ne ñoo ñuy seetaan à travers Baolcom tey mbégte la ñu am ak contentement ci li nga xam ne moo nekkoon mébét di deuxième édition ndogu yi nga xam ne def nañu ko ci suñu gox muy Kër Cheikh di sant yàlla bu baax a baax ndax dañuy wax ne rek jaam bi moom lu mu mën lu nekk rek ci ndimbalu suñu borom la ko mënee donc ñu ngi sant yàlla bu baax a baax moom mi nga xam ne may nañ ñu fekke door waaye itam jëf ji nga xam ne itam jëf nañ ko ak suñu ay mbokk jullit ndax wareef la ci jullit bu nekk mu jaamu yàlla ci nga xam ne jaami yàlla mi waaye itam fii ñu ko defee nga xam ne fii lañ ko war a defee ndax Sëñ Tuubaa day wax man manu àdduna man ak say bokk te nit ku ci nekk fa nga dëkk foofu nga am te ay mën na wax ndoorte la mais projet yi bari na yéen bi ñu am ci fi ñu dëkk bari na ndax benn borom xam-xam buy mel ni Kennedy dafay wax bala ngaa wax dëkk lu mu la defal yow lan nga defal dëkk ba loolu moom moo tax ñun ñu nekk ci ce chemin là
et Inch'Allah Rabbi, il y a beaucoup d'ambitions. Nous tenons également à remercier ñi nga xamante ne nii jàpp nañ ci de loin ou bien de près mooy képp koo xam ne def nga ci dërëmam mais képp koo xam ne également sa ñàkk dugg na ci moo xam sa coono moo xam say encouragement ñëpp rek mais également ñi nga xam ne def na le déplacement en commençant par le DG Souka ba ci sama gars yi sama waa koñ moom du ma leen sant quoi parce que liggéey bi ñoo ko bokk. La fondation c'est l'initiateur mais c'est un ensemble dafa am ñu bari ñoo xamante ne ni ci lañ bokk kon man peut-être dañ ma ciy tudd rek mais du man dong maa ko moom ñun ñëpp moo ko moom li ñu doon def nag jaamu yàlla la yàlla nañu yàlla suñu borom bi fay en tout cas aw ma fayu ñi nga xam ne dañoo ñëw ngir sama jëm maa ngi leen di ñaanal yàlla yàlla na yàlla fay leen am nañu mbégte contentement bu baax a baax lu ñu ci am ci tuyaab yàlla nañ ko bokk yàlla na yàlla ful ko bu déwénee ñu def yeneen i édition ci darajay rasulillahi en tout cas am nañu mbégte bànneex contentement di wax ne rek nañu waajalaat takkuwaat baax a baax c'est parce que c'est dans l'union des cœurs qu'on peut réaliser beaucoup de choses suñu booloo woo lu nekk mën nañ ko def te def bi ci fa nga dëkk lay commencé bu ko defee Diourbel le Sénégal ñu àndandoo ñun ñëpp ñu tabax ko parce que ndaw moom mooy li gën a yomb pour tabax ab dëkk parce que le président Ousmane Sonko et Diomaye son excellence donc li ñu woote mooy vision 2050 te loolu dañ cee soxla ndaw ñi kon moo xam social beeg moo xam culture moo xam politique lu mu mën a doon rek ndaw ñu warul des ginnaaw ci lenn en tout cas ñu ngi lancé waat un appel solennel à l'endroit de toute la jeunesse sénégalaise ñu gën a jàppoo liggéey pour que Sénégal daal di jëm ca kanam ñu ngi jaajëfal baax a baax suñu frères yi nag ak suñu yaay suñu papa yi dëkk Ndioufène yëpp waaye Ndioufène daal jërë ngeen jëf troisième édition jigéen ñi également ñi ngi leen di gërëm ak góor yàlla yëpp kontaan nañu bu ñu limee rek dañuy juum bëgguñu tudd kenn yéen ñëpp ñi ngi leen di jaajëfal baax a baax kàggu jaajëf big up internet Baolcom jaajëf troisième édition incha allah rabbi yàlla nañu ci yàlla yóbbu baax jërë ngeen jëfati merci beaucoup